yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar lundi 12 août 2024 Marème Faye Sall première dame ba fi woon moom mi di Marème Faye Sall mu mel ne nag ñu bari jamono yi moom la ñuy waxtaane ngir jëf ji nga xamante ne rek daal dinay xew ci moom mi nga xamante ne moom mooy première dame bi nga xamante ne woon rek ba mu jógee ci boppam réew mi boobu ak léegi rek ñëwaat na fi benn yoon mu mel ne boobee kii di doomam rek moom moo doon takk li nga xamante ne moo di jabar mu tegoon fi tànkam fii ci réew mi moom mii di Marème Faye Sall foofee ca Mermoz moom mii di Marème Faye Sall nag ki nga xamante ne moom mooy waaye juróom bi nga xamante ne rek moom moo ko jur mu di yaayam ak ki nga xamante ne moom mooy rakkam bii di Adama Faye lu doy war nag jamono yi nag moo leen daal di dal ndax bu ñu xoolee ki nga xamante ne rek moom mooy yaayu Marème Faye Sall moom jamono yi daal dinañ koy nag convoqué ci gendarmerie lan moo ko waral nag mooy wàllum suuf moom ak doomam ji ñuy woowee Adama Faye kon loolu moom moo fi xew moom mi nga xamante ne rek moom moo di Marème Faye Sall première dame ba fi woon daal kon jamono yi yaayam ñi nga xamee ne moom moo ko jur ñii di nag gendarmerie daal dinañ koy woolu ci wàllum suuf nag moom moo tax ñu woolu ko moom ak doomam ji nga xamante ne rek moom moo di Adama Faye mu doon nag ay xibaar yoo xamee ne lu doy waar la ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo sant Faye ki ci mel ne Mansour Faye ak Adama Faye mu mel ne jamono yi sax ñoom ñi ngi woon ci yoon di jaabanteeg a ñëw mu mel ne kon fii mu toll nii nag ki nga xamante ne moo di yaay ci Marème Faye Sall moom nag la ñu daal di convoqué ci gendarmerie ngir nag wàllum suuf mu doon lu doy waar loo xam ne ñu bari ci réew mi jamono yi lañuy sàkkat mooy réew mi Sénégal moom li nga xamee ne am na fi ci alal ñu daal di koy nag luumal loolee dañ cee war nag daal di teg loxo delloo ko li nga xamante ne rek ñoom ñoo di askanu Sénégal kon jamono yi loolu daal askanu Sénégal nag di sàkku fi ñëw ak yéen yi kon daal mu mel ne kii di yaayu Marème Faye Sall moom daal dinañ koy convoqué moom ak doomam ji ñuy woowee Adama Faye di rakk ci Marème Faye Sall première dame